ngeen jëf internet yi bàyyi xel MPROD TV gis ngeen nag ñu ngi fii ci foiru Kaay ma jaay la deuxième édition bi démb lañu ubbi li nga xam ne mooy ouverture bi tey gis ngeen tamit li nga xam ne mooy deuxième jour bi dañuy dox rek waxtaan ak gars yi su ko defee lépp loo xam ne information la ñu indi leen ko fii ci MPROD TV let's go gars yi. fii ci fi nga xamante ne mooy foire bu Dakar tey nag dañoo ñëw fekk si suñu rak suñu cousine suñu xarit Adja Gueye borom Dija collection waaye tamit borom the best house Médoune tey dañoo ñëw indi leen ay produits américains lii yëpp États-Unis la jóge genn yaa ngi nele produit yaa ngi nii collagène bi xew ci jamono sac yaa ngi t-shirt yaa ngi xale yi fi des gis nii nag ñooy liggéeyee the best Adja Gueye ngi nii Adja ngi nii. waa Médoune chéri Jami noo def sunu cousine ngeen fi fekk de mu ñëw di ñu jàppale ñaatam moom lu ma nekk da ciy nekk sama mag la jàppale ñu di ñu dooleel kon boo leen ko fekkee fii moom war na ñun nag ñu jóge andi ay bag fii lépp fi am Médoune. ay produits yu jóge Amérique shampoing vaseline yu baax yaa ngi nii dafa am vaseline ak vaseline bii mooy vaseline bu baax bi original geen yee nag gis nga ko amul fenn fii rek la am geen yaa ngi ne slip la boo xam ne da nga koy sol boo ko solee dara du génn dara du feeñ day mel ne yow la naturel ànd ak yow. Médoune dañoo paas dem Amérique jóge fa dem France indil gars yi ay produits adresse bi mi ngi nekk Thiès Parcelles Assainies Thiès ginnaaw stade la jox ak fii Yoff tamit am nañ fi adresse loo leen soxla rek am na fi kontaan nañ chéri Jami kontaan nañ. numéro bi 77 la WhatsApp bi 394 87 numéro appel normal 598 87 48 loo leen xalaat am na fi te dañuy promo. MPROD daal lu mu filmé wul baaxul cey Médoune. tey nag ñu ngi ci foire bi nga xam ne moom la Dabay Bar organisé deuxième édition bi démb gis ngeen première li nga xam ne moom la nekk ouverture bi tey nag gis ngeen tamit li fi nekkaat ñoom ñaar ñi duñ leen présenté ci Sénégal ñu nekk ay doomu ndey olof day faral di wax baat bu am solo bët ak làmmeñ ñoo ànd waaye tamit juboo fii lañ ko fekk fii lañ koy bàyyi te loo gis ci àdduna rek waxtaan la xam naa damay jox kaddu bi ki nga xam ne mooy Dabay mu dalal sërëm Mbathio su ko defee nag kenn ku nekk rek laaj ak tontu ak sama moom dox suñu diggante léegi Dabay tey foire bi dafa ala doome lu waaji naan bés bi daa rëy Dabay maa ngi lay ziar. nangu ziar Paco di leen dalal bu baax maa ngi si jàmm sant yàlla di leen nuyu bu baax. tey gis nañ foire bi démb li fi am tey day firnde ne évolution am na waaye ñu gis sa doomu ndey Mbathio ba ñuy mujjee gisante maa yow da nga ne ma Mbathio dama ko bëgg te ñun ñaar yàlla moo ñu boole. loolu dëgg la moom du ko firndeel tey macha allah mu nekk nit ku baax nag. sama xarit la te ay xarit ñoo jote lu dëgg loolu weesu na dañuy xool li ci sunu kanam te ku nekk li la daloon dañ laa dalati lu dëgg mu ngi nii toog rusuma koo xool rusuma koo wax mu ngi nii parce que sama xarit la moom xam na loolu ñaar ñuy ànd bañ ak làmmiñ ñoo dëkk ba ñu waxtaanee ku nekk déggoo nga ak sa morom kon loolu c'est du passé sant yàlla. le fait mu débarqué ñëw fii ci événement bi tey nan la lay def. waaw dama ciy gën a kontaan. parce que bi ñu boolee ñu àndaat dama ko woo ne ko dama lay indil carte d'invitation yaay sama invité d'honneur xam nga loolu dafa neex moom it bi may damay waaj a ñëw këram mu préparé ko def lu rafet lu ne ma am ngant dew ma waaye teewul mu jot kartam mu xool lu rafet ñëw su ko neexoon yónnee mais defu ko daf maa bëgg xam naa ko dafa sew rek dafa am ñu sew rek waaye xam naa ko sama xarit la kii daf maa bëgg xam naa ne daf maa bëgg waaw. Mbathio nan nga gisee li nga xam ne sa sœur moom la wax avant tout maa ngi lay ziar bu baax. maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax di sant yàlla di gërëm ñëpp di wax ne leen kontaan naa trop ci waa MPROD sama xarit Médoune sama doomu ndey. macha allah dégg nga li nga xam ne moom la Dabay def seede ci yow nee na ak nu mu munti demee xam ne yéen ñaar da ngeen bëggante. Dabay waaw man ak moom du tey comme ni ma ko waxee woon sànq rek ci yeneen interview loolu laay waxaat xam nga waxaat sax du bëri wax moom dafa nekk sama nit ñu ànd nag defandoo lu bëri comme ni mu ko waxee te boobu ba tey dara ñaawul. comme ni ko sama benn xarit waxee bu dëkkoon Guinée ma dëkk Sénégal duñ jotee mais ñun ñaar ñëpp ñu bokk suñu Sénégal loolu c'est le passé li ma fi indi tey mooy li mu def lu rëy lii ñu war ko wax ma wax ministre président de la République sax waroon na fi mën a teew Marème Faye jàppale ko xam lu tax jigéen bu jug di dimbale moroomu jigéenam mooy def lii ndax tey ku ci nekk tey am nga sa carte d'adresse moom am nañu mu xam su ko neexoon toog këram jaay mais dafa préféré génn ci biti tas ko parce que tey ku ñëw fii su ñëwee ci Dabay su paree dina jaar ci Mouna dina jaar ci Perfectissime dina jaar ci keneen ak keneen xam nga
def fi ay lekk def fi ay naan nit ñi ambiance 3 jours mu def nit ñi génnee stress xam nga loolu dama ko ciy félicité ku soxorul da nga ko ciy félicité wax ko ne ko mu jëm kanam yàlla teg ci loxo ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu moo waral sama teewaay fi moom sama xarit la su indiwul woon carte sax su ma wooyee rek na ma mbaa ci ñëwal rek sinon sama waroon toog fi si standam jaayal ko parce que moom xam naa man xam naa sama xarit la. mais gis nañ nga def lu am solo nga dugg ci standard yëpp taaral bés bi ba nga ñëwee ñëpp ngi naan mbaaco muy wa firnde rek seen diggante yéen ñaar jàmm moo ci. waaw comme li ma lay wax léegi rek moom dafa def ba pare boole samay nit moom samay nit ak ay nitam ñoo bokk nekk benn fii samay nit rek a fi nekk te ñoom tamit ñu nekk nit ñu baax ku ci nekk ki may lim ni Mouna Création dafa nekk nit ku baax chaque jour sama diggante ak moom mu ci wax lu baax donc de su ma ñëwee stand yëpp laa wër ñëpp bëgg ma fi nag ñëpp fonk ma fi ma teg fi ñëpp place jël sama sinab man tamit sinabal ñëpp su ma demee man tamit dugal ñëpp kontaan ku nekk ci jàmm ñu koy wax ne ku bañ a nekk une dernière fois mu nekk lu nga xam ne dafay nekk révolution mu dem yeneen dëkk tey Espagne suba Italie gannaaw suba Angleterre waa Amérique ñu ngi laaj ñëpp mën naa nekk liggéeykat rek mooy am loolu te moom liggéeykat la projet yi waa tey ñu ma leen wax sànq rek single yëpp dañ koy bàyyi ci ginnaaw tey mais single yi dafay bi single bi ñëw single yi doy na rek merci rek nañu ko baal est-ce que du ma la woy du ma lay woy du ma la yóbbu fenn laaj ko fu may yóbbu boo ko yóbbu fenn maa leen gën a kontaan da nga def à la sénégalaise def Yaay Fall tey nga def à la tubaab. tey ma def à la Dubaï. Dubaï laa laal. dama relax rek pourtant. dama ubbi sama armoire mu daanu rek ma jël sol comme dafa tàng dëkk bi dafa tàng te comme ba tey ñi ngi ci foire 2e édition kaay ma jaay la ak fi réew mi toll moo tax faaw rek ñu daal di def nii rek ñëw. mais dafa mel ni foire bi mi ngi dox parce que démb ñëw nañ fi tey ñëw nañ fi mais gis nañ évolution am na quoi. dëgg la mi ngi dox nag bu baax parce que xam nga téeméeri nit kenn jëndul ñetti nit ñuy jënd ko gën te wax dëgg yàlla xale yi fi ñëw ñëpp a jënd dañoo jënd ba ñun ñu exposé macha allah suñu xol dafa sedd ñu ngi jaay nag xaw ma kan moo jaayul waaye ñun ñi ngi jaay ñun waa foire kaay ma jaay la bu Dabaay ñi ngi jaay ba mu jeex tàq rumax mel na ni lambada Nogoy Ngom nag tey daa ñëw ci foire bi Nogoy ñëwal Chéri Babacar ak Médoune waaw sama présidente association des danseuses du Sénégal voici ma présidente Nogoy Ngom Chéri Babacar Gueye seng-sengi Biram Gueye Kewe yaay Awa Diagne Mali Bay Manga ak Jaxeer tey daa ñëw ci foire Dabaay Bay lan moo waral sa taxawaay ci foire. sama taxawaay mooy Dabaay di sama nawle di Séeri Arma Ndiaye mi nga xam ne Arma sama rakk la ñi fi nekk ñëpp di sunuy nawle Caane Fay sama sang bu am maanaa be seng-sengi Biram Gueye Kewe yaay Awa Diagne Mali Bay Manga ak Jaxeeri Bay Manga buubu yoro suma jum jàmm yaay Menga Ndiaye ñu ñëw fee toog sànneeku nit ku baax ku ne mi ngi fi Kumba Jóoba ngi nii sama ginnaaw xam nga lu baax dafa neex man dama bëgg lu baax dama bëgg lu am maanaa dama bëgg lu am qualité te tey fii ku fi ñëw xam ne qualité rek nga fiy gis. ay marque rek ka fi ne ay marque barki yonanti bi. ay marque ka fi nekk ñu ñëw nag jàkkaarloo ak suñu papa Séeri Jami Gueye. xam nga wax ji day xaw a raxaale tuuti day ala daw mais xam nga lu tax sunu Séeri lan jàkkaar lool Séeri Jami Gueye aawa buuru këram. waa dëgg neexul. sunu rakk ju riis ju am maanaa jooju mën a fecc loolu muy Diamant Noir di Panthère Noire sunu bagage yi wadd nii nga koy xoolaale waaye sunu jëkkër ji buñ ko gisee dañ koy baax yim ñu jox la moom ngay xoolaale du réer xale yaa ngi koy tël. ay senteur la ñuy jaay fexe gooye bi ñu def ko spray sarxataam bi def ko spray am nañ ay parfum d'ambiance yu neex yoo xam te ne c'est fruité c'est bio du la soj du la sinusite doo def dara en plus l'odeur peut rester 24 heures. da ngeen jël santang bi ngeen innové ko def ko liquide. def ko en forme spray genre bi sarxataan la dañ ko def en forme spray bii goowee lañ def ko en forme spray marque la boo xam te ne 2015 lañ ko créé. mais ñi ngi lancé marque bi en 2022 moom mi suñu premier lancement mi ngi ci woon waaw nit ku baax ku ci jàpp nag daf cee jàpp bu baax waaw xam na yëf yi. Mbadou xam nga affaire. waaw kii sama rak la bi muy def lancement en 2021 ñun ñoo nekkoon waaw nit ku baax la te damay jaay yëpp am qualité neex na waa fii daal li ma la wax de jeune entrepreneuriat yëpp a ngi fii xale yi ñëpp a ngi liggéey ñëpp a takk seen digg liggéey. tey daal yaa ngi ci foire bi. dama ko wax félicitation te maa ngi ci foire bi. maa ngi def bu baax. tey Fama Jaxase la. yaay sama waay. doxal tur après ñu gisee. donc yéen seen plateforme yi ku leen soxla nan lay def.
déjà ñi ngi Liberté 6 ba pare boo duggee ci site internet bi dinañu fa fekk am nañ page ci Instagram TikTok ainsi de suite yëpp il suffit que nga def Perfect Smile by Adoris Google ñu jox la suñu information yëpp waaw merci kontaan nañ ci yéen maa leen raw. ça va maa ngi si jàmm. sol c'est très joli macha allah. merci beaucoup univers des chic moo fi jaar. mais nan nga gisee nag foire Kama Diallo deuxième édition Dabay Bar organisé ko en tant que jigéen. ah kontaan ci initiative bu ñu def parce que lii dafa rëy nga gis ay jigéen sa morom jigéen di jaay nga dajale leen ñoom ñëpp nga organiser benn foire loolu yëpp bëgg ñoom ñëpp ñu jëm kanam donc initiative bu rafet la dañ koy saluer di ko féliciter. Sénégalais yi nee nañ femme modèle nga femme référence nga bi ngay sëy ba tey ñaawul te yaa ngi ci nekk macha allah. macha allah en tout cas dañ baax rek. amul secret bi. amul secret nëbbante la rek. waaw bëggante la quoi. waaw bëggante la. lan ngay conseil xale yu jigéen ñi tey dañuy nekk ci mariage mais li ñu war a def duñ ko def mais Eva doo ko gis suñu ñàkk fayda. lu tax ngeen di wax tout le temps xale yu jigéen yi xale yu góor yi nag. nga ne lu tax tout le temps ngeen di naan xale yu jigéen yi la parce que ñun xale yu jigéen yi buñ sañoon dañuy sëy ba dee. parce que jëkkër soo bi c'est pas facile. waaw donc il faut nga am jëkkër peut-être bu compréhensif jëkkër tamit da ngay jàppale sa jabar. ça va. am na solo. jëkkër da ngay jàppale sa jabar nga muñool ko xam nga ne jigéen tamit comme xale des fois dañuy am suñuy caprice mais ku nekk bu ci jàppul yëf yi je pense que du jëm kanam donc nañ jàppalante rek incha allah. merci beaucoup merci. Dabay Bar tijji guddi dem seen xol di daxin borom dekk Siri Arma ma yërëm ku laaj noonu fayode ñaan gi naa bu daan jël doom boo xamul li ko boote mais du ne ci moom ñaaña ndax yàlla suma yegg si fii yaa ko waral yaa ma yëg yaa ma safoo di ma tiitaroo loo xewle woo ma looy def woo ma moo tax duma la xeebal sa bës bàkk naa la di naa la sa yaay daala ñaanal sa kër baay newoon naa la dinaa ñëw te bu ma ñëwee day neex waaye dama gis caane fay sing sa maam betir ma jigéen mboor ala ma jigéen mboor bu bu yore sumba jumba ji sa baay maam jaay mooy sa baay mbokkum yaayu kinne fay doomu yaayu fan mbay ji say sing biram ji kiri yaw jaar maali bay ma nga jaxal mooy mag betir ma jigéen mboor waa sing biram ji waa tey nag bu ma ñëwee fii Dabay moo tax ndax moom daf maa bëgg fonk ma yëg ma moo tax boo xewlee yow nii lay mel maa ngi lay ñaanal yàlla defal la tawfeex ak tey si yàlla nga yokk béy ko jigéen bu am jom yàlla sa jàmm yàgg jigéen wóoru benn yoon Diarra Fall maa ngi lay seen gis naa fi tamit ñoom Ndeye Marie sama jigéen waaye si tamit Paul Diarra Fall xale yi ay liggéeykat lañu yàlla nañu sa borom jàppale Grif mon ami de valeur kontaan naa Dabay et ñu may ak loolu Dabay loo ko bañ nangu ñi dafa bari am nga fi lu ne te changé woo doxin wax nga Dabay ziar maa ngi sant bu baax. macha allah tey yaa ngi ñëw ci foire Kama Diallo deuxième édition bi nga xam ne Dabay Bar organisé ko nan nga gisee mbir bi. waaw kontaan mu nekk initiative bu rafet sénégalais yëpp rafetlu ko Dabay nit la koo xamante ne nii macha allah événement bi daf ko njëkk a def première fois mu réussir ñu def deuxième édition bi gën ko yaatal parce que ku ne bëggoon na si bokk deuxième édition Kama Diallo la vente privée bi du vente privée ñu tëgg ko foire bu mag
di ko ñaanal yàlla may ko ci réussir parce que initiative bu rafet la sénégalais yëpp génn tey kontaan mu mel ne dafa am événement bu xew ci dëkk bi Dabaye daal dañ koy ñaanal lii mu dem ba mu gën a yaatu ba mu koy def niveau d'international macha allah. mais lan ngay wax ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ñu accompagner jigéen ñi parce que gis nañ ne yéen a ngi entreprendre yéen a ngi def liggéey bu am solo ci réew mi. waaw parce que ñun ñëpp benn lañ lu dagg morom mi lay fekk ku nekk yaa ngi sa ruq di sentir sa bopp di mos dara kon boo ma nekkee ci dara ñoom dañuy ñëw ànd ceeg man waaye ñoom it bu ñu nekkee ci dara dama ciy ànd ak ñoom parce que lu yàgg la du tey te ku yàgg liggéey la sénégalais yi xam nañ ko bëri na jom donc ku sa morom ku mu nekk ci dara da ngay ñëw jàppale ko macha allah waaw maa ngi kontaan naa. Morolan la dëkk sama papa dëkk Morolan Thiès ak Morolan 100 francs ngay paas dem 100 francs ngay paas dem Thiès ak Morolan Thiès laa dëkk mali la Thiès bu ma nekkee jaaykat Thiès laa dëkk bu ma nekkee fecckat nag Ndakaaru laa dëkk. léegi da ngaa tëb gaay dem ci mami. waaw mais xam nga bu ma ànd ak jéeg ju amul caaj damaa ragal defe ne jaaykat laay àndal kuy jaay koo xam ne lu mu yéene boppam moom la yéene nit ñi li muy sol moom lay jaay mami solu original di jaay xoto original bi muy sol moom lay jaay moom mën fii kenn jaay fi foire bi li muy rëy rëy benn place am foire bi li muy rëy rëy benn place la am mooy Mami Cobra bu ngi nii Bambaly Seck yow foo ne Bambaly dàq woy Sénégal fa mu jóge la barki Demba Ndiaye tubaarkalla macha allah Thiat Seck dafa ñëw gaynde ne boo seetloo waykat yëpp dañoo ndaw waykat yëpp ñi mën a way dañoo ndaw ñu ne ko kan ak kan la mu ne xoolal Bambaly Seck dafa ndaw Thiat Seck dafa ndaw Wally Seck dafa ndaw man ma teg ci te ñëpp Seck lañ sant ñi sant Seck ñëpp a way waaye Bambaly Seck moo mën a way nag Mar Yacine may sa bige maar macha allah dafa mën a way le général waaw moo dàq way Sénégal maa ko luñ may jiiñ am na ñu lay jiiñ waa ji ne sa waa ji sa da ngeen di génn sa luxum laa bëgg naa na ma rey na ma rey loolu am pap yow kii sama pap la Bambaly Seck dañoo yàgg maa ngi moom depuis Villa Cristal waaye xalaatu ñaaw yi noo leen ko mën a xalaatee. non gaa yee xalaat benn gaa xalaatul yow yaa ko xalaat. bari bi bu ma dugal. yaa ma ko jiiñ kenn xalaatuma ko. Bambaly Seck buy woy man sama yaram day dam. yow léegi daal sa lépp muy Bambaly yaa ngi liggéey. sama nelaw Bambaly Seck la. sama lekk Bambaly Seck la. sama naan Bambaly Seck sama àddina sama lépp Bambaly Seck la. dana xam nga lan moo neex di ànd ak koo xam ne gëm nga ko leer na la ne day jël pay xam nga lu gën a naqadi ngay feccal koo xam ne mënul way. ngay feccal koo xam ne. mënul way. kan moo mënul way foofu. dafa métti waaye ngay feccal ku mën a way di way pii nekk wayoobe man may feccal Bambaly dàq way Sénégal loolu sama fierté la kon maa dàq fecc Sénégal ku dàq fecc mooy feccal ku dàq way. mais yow mii yaa dàq fecc Sénégal. Bambaly moo dàq way Sénégal te ku dàq way Sénégal ku dàq fecc moo koy feccal. mais yow ana ñoom Awa Bana yaa déggoo ma Bambaly Seck moo dàq woy Sénégal ndax daa topp ci tànk Faramareen Mar Yacine may sa bige du ngeen ma dugal man sama lépp Faramareen la man sama lépp Faramareen la ku jege Faramareen bëgg naa la mais Bambaly dama ne moo dàq woy Sénégal te ku dàq woy Sénégal am fecckat bu dàq fecc ñun yemuñu ci lëmbal dañuy sóoru baax. ñan ñoo yem ci lëmbal. yemuñu ci lëmbal dañuy sóoru baax taay njaago lañ ba tey de dañu génn xeet dañuy fecc jéembe lépp loo xalaat ci jéembe ñu jaar ci Pa Moussa Sonko mu jàngal ñu ko lëmbal daa ñëw naturellement Baara Mbay moo la ko feccalee nga jooy lépp la ñuy fecc dañoo complet ay Faramareen lañ basé wuñ ci lëmbal rek ay fecckat lañ ay artiste lañ. waa jeex na kon leer waa léegi ñamuñu dara. damaa bëgg a lëmbal aw ma. kon riche. teel a xëy guddee wàcc. teral bu teral baadoo la teral ndey teral baay. amul jot nag daa jàpp maa koy waxal ku am ku lay waxal doo wax moom moo baax xeebu ma benn yoon ba mu amee foire am la ma message woo ma téléphone wax ak man nee naa la foire bi li muy rëy benn place la am. yow chéri kaay moo ko def moo ko mën moo jóge ba Thiès ñëw ba Ndakaaru dóor waa Ndakaaru ba ñuy bëgg a dee ne lay ñib Mami Cobra moo ko def fële ma aawara nga may ko pooj dama bëgg a lambal bu ma kenn téye man ci laa yëg ndax ran kun doo tëgg sama lambal xajul fi dem leen sama lambal xajul fii ñibbi leen xajul sama lambal xaju
fii ñibbi leen yéen ñëpp ñibbi man maa ngi Thiès. nitu Thiès nga léegi kon jaana waa kaay mais mami maa kira mami li nga sax rafet na mais mami daa bëri ay fans Médoune mami daa bëri ay fans yaay baax ah non li kenn mësu koo gis sama doom ji jogo ma ci kontaan naa ba kontaan nga mais mami maa ngi lay jaare ñu ngi ci deuxième jour bi ñëw leen jënd dimbali ma waay ah mami ñu ngi ci deuxième jour bi ah démb jaar nañ fi gis nañ affaire bi dafa mel ni évolution am na quoi. sant mi nag jaay ko waa. dafa mel ni évolution am na par rapport ak démb ak tey. démb neex na tey neex na lii kay chaque jour day neex. billaay macha allah moom. foire bi yaa ngi ciy gis. yee nag yéen a gis seen bopp. mami gis naa la nga daanu leer na jëkkër merci. ne kan. jëkkër merci instant ay waay waxuma lool de. may dugal la de. waaw ma xam nga wax dañuy kaf nii rek mais moo gisee jëkkër suba damay sëy sama yaay daa gis loolu bëgg maa jam. ah bon. lan. naan ma baax sa li ngay wax. jigéen ju baax day sëy ak loo mënta am te sëy moo ñetti junni ay waay bu kii yaay rek waaw ah bilaay ñu ngi koy xam nga Médoune daa baax jimmiir baax buñ dékkee micro faaw ñu wax waaye njaay mi mayu ñu ko sax bugguma dara rek alal bi daa sew ok merci bu baax waaw maa ngi ci jàmm tey ñu fekk la ci foire Kaay Ma Jaay la en tant que animatrice nga ñëw ci mbir mi waaw Kaay Ma Jaay la nag nee naa la nag maa ngi nuyu képp ku ñuy seetaan rawatina sama frère Médoune waaye di nuyu sama sista bi nga xam ne ñaatam kenn du moom Kaay Ma Jaay la nag festival la fi réew mi toll ndax Kaay Ma Jaay la lu tax mu nekk festival lu àdduna yëpp préparé la lu jigéen ñëpp ñëw wuy si la moo tax Kaay Ma Jaay la daal nan koy def par 3 mois. wala gis nañu koy def par 3 mois. waaw man loolu laa gis ndax dafa neex ànd ak ambiance tubaar fakal la ku gis tey Kaay Ma Jaay la nga xam ne Kaay Ma Jaay la daal ci guddiñ toll tembe daal yëngal na réew mi. say rob bu baax. samay rob roqi masque la xam nga lu neex li tax ma toog fii di jaay stand bi moom lañ tuppee roqi masque kaba soxna sama jeeg bi nekk Dubaay roqi masque nag moo tax ma ñëw fii di jaay la Aïssatou Samuel moom lañ tuddee place bi tuddee ko rob yëpp kooku may roqi masque borom ñaari maas yi waaye réew mi yëngu na ab sa giro jeeg bi ci Amérique moom it takku na ba dëgër nee na ma faama fa jëndal naa la 12 rob ci Kaay Ma Jaay la kon Kaay Ma Jaay la nag dafa war di am chaque 3 mois ndax ñun ñi nga xam ni ay artu sañu Kaay Ma Jaay dañ ciy gis suñu bopp ndax Kaay Ma Jaay dañ ñu ciy taral Kaay Ma Jaay dañ ciy yëg suñu bopp Dabaye daal kenn du moom ci digg réew mi waaye kenn du Médoune preuve ñaatam dama ni yaa man yaa ëpp doole impro la yàlla ko dogal sama mag ji kenn du moom xam nga dafa tàng robe yi bëri couleur lool macha allah oyof ba pare neex lii loo fi gis original la. roqi masque la tudd ba soxna baax na yaa man yaa ëpp doole ñaatam gëj nañ la gis nag wax dëgg fa neex yàlla yaa ngi toog sa ruq rek di liggéey yaa ngi daw question waaye di nga ci tontu ñaatam naka TFM sant yàlla naka liggéey bi ñuy góorgóorlu macha allah ñaatam dañoo gis ay dur fu mu ne nii ñaatam dafa génnee beneen facette gis nañ ne sax fi nga xam ne foofu nga bàyyi ko di xombal da nga cee gën a jàpp gën cee téye gën ci loolu da ci am solo parce que looy gën di màgg ci métier bi yeneen i xel di ñëw yeneen i xalaat di ñëw waaw. naka nga gisee foire Kaay Ma Jaay la Dabaye Bar organisé ko en tant que jigéen Kaay Ma Jaay la man xamoon naa ne nii lay demee parce que ndaanaan yi ci bokk moo tax donc ku nekk indi nga li nga mën te jigéen ñi jongante lay doon donc ku nekk da ngay seet lu baax nga andi ko donc lii dafay war di am ndax ñun ñuy xam fan la ñuy wutee yére waaye tamit bàyyi ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci wàllu aar ñu indi li nga xamante ni moom la ñuy def di ko wan waa Sénégal lii daal dafa waroon di am weer wu ne. weer bu ne. c'est que yaa ngi waajal ay projet pour say fans pour waa Xombal. léegi nag ci télévision Futur Média altine bu jot ci suba maa nga fa télévision Futur Média alxames bu jot ci suba maa nga fa rajo Futur Média altine talaata àllarba ba alxames. nga ne am na lan. waaw Médoune xam nga lu neex ci Kaay Ma Jaay la mooy dafa am kew Kaay Ma Jaay la am na kew Kaay Ma Jaay la am na ndànk Kaay Ma Jaay la am na toll Kaay Ma Jaay la daal boo ko bëggee dégg-dégg fi réew mi toll Kaay Ma Jaay la lépp lañ fiy jaay kon jigéen ñi nga xamoon am nañ sa complexe pour dem liggéey daani seen doole suñ ñëwee Kaay Ma Jaay la dañuy gën a am ku leen encouragé muy Dabaye daal li ma koy ñaanal yal na jàmmam yàgg di ko wax ni ko nanu gaaw léegi tëgg international ndax ñi nga xam ne ñoo nekk ci Europe bi soxla nañu ko danañoo dagg seen billet ñëw fii ci Sénégal man xam nga lu ma ci gën a neex Kaay Ma Jaay la am na sax wayaan waaye waxal nag si loo nekk na mu naa sant yàlla yaa ngi cool maa ngi cool mais tey yaa ngi ci foire Kaay Ma Jaay la de waaw
jënd nga. jënd nañ. non non maam dafa fayoon. waaw moo tax ma mayaat ko sansam nii. playback bi xam nga nit da ngay jël artiste fay ko. moom moo fay pour playback. ah bon waaw. da ngaa fay avant pour ñëw fii. daa bëgg a taxaat. waaw Alma sama waay la bu mu woowee damay. da ngaa fay de. am na luy waaj a génn semaine bi. luy waaj a génn mosal ñu ko. lu bees sax xaar leen xale yi dem si gaal bi ak ñu dee si gaal gi war nañ leen woy xale yi dem nañ Espagne am na ñuy dee am na ñu dem daani seen doole woy naa Medoune Séeri Jamil Gueye sama xarit duma Séeri Jamil bu xew si jamono Medoune sama xarit la doomu yaay misandooy taalibe sëñ Fallou xam nga ne yow maa la bëgg di ñaan télé bi barkeel mu nekk télé amal jàmm yow waaw ci kanam waaw doo ragal de gis nga li nga mayee tey mais si loo ne maa ngi nii nakam ñu ngi nii rek ñu ngi si foire bi ñu ngi gaar gars yi comme d'habitude ñu ngi fi ba lundi donc finalement dañu ne woon ba dimanche mais yokk nañ ko ba lundi ndax affaire yi dafa neex te lu neex du doy. mais est-ce que xam nga démb secret yi ngeen génnee ci couple yi mu ngi taal dëkk bi import message yaa ngi dawee fu ne nee nañ yéen a yor dëkk bi. non mais improd moo mel noonu xam nga maa ngi ñoom dañoo yàgg nag mais macha allah maa ngi leen di encourager ci seen liggéey parce que yéen itam ñun ngeen fi nekkal vraiment lu dëgg. waaw bagage yaa ngi nii daal ni woon li fa newoon démb yeneen ñëwaat na tey yi ñëwaat yeneen ñëwaat ana tàngal bi. ana tàngal bi. démb ba tey nelaw ba tàngal. ragaloo lool. chèque yaa ngi nii. chèque yaa ngi nii. chèque yaa ngi nii. chèque yi ñooy génne xaalis ñooy génne oto yi di génne caabi kër yi ak meilleur yu baax yooyu. Oftenga yaa ngi nii nouvelle version huile yaa ngi fii huile de massage yaa ngi fii ah lépp a ngi fi daal lu waay soxla ci néeg moom mi ngi fii. fii ba léegi daal bu heure bi jotee rek ngeen woote. mooy la bu heure bi jotee rek boo ko defee ni mu nekk code nga woo ko bu ñëw. boobu bii. bàyyil ñu noppi rek day compliqué. démb ak tey nan nga gisee njaay bi mbaa évolution mu. waaw démb vendredi la woon tàngoon na mi ngi noonu mais tey macha allah gën na neex ni ngeen gisee ambiance bi nii démb neexoon na mais tey gën na neex yàlla baax na suba mooy dàq tamit donc ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw ñi nekkoon fi démb tey ñi ngi leen di ñi ñëwagul nañ leen di xaar suba centre Secret Coquin comme j'ai l'habitude de dire le centre de la gloire maa ngi woo ñëpp mu ñëw rejoindre ñu bu foire bi jeexee tam boutique baa ngi Mamel cité Bakiyou Faye numéro de téléphone bi 77 537 85 77. démb nee nga ma yaay jaay ñoom jaay. ñoom ñoo jaay sama géer ñëw borom Koungheul xale bi nax ndayam fii ku naxu sa nday kenn du la nax moo teral ndayam moo sigil ndayam kilim ci ndayam meuble ci ndayam oto ci ndayam kenn du moom ba pare na yaayam su ñëwee Dakar toog ci wetam kon deful lu bon te laqatuwul. mais Basine lan ngay jaay nii Mbathio. karab top tabaari kala bu su ko solee. Mbathio jënd si nag bokkul moo ñàkk ki ñaar ñi moo gën a weex sama rakk jee jënd si de. daa mel ni Mbathio la tànnal bu gën a rafet. weer nga bu ko solee koy jàpp vrai du morom foo. vrai du morom foo kon jeex na. acca mais duñu dem. maa bëgg ñëw dem tey ngeen ñëwaat interview romb ñëpp ñëwaat sama stand dootoo leen ko defati te kontaan naa si yéen waa Mprod vraiment maa ngi kontaan reportage bu dem fu ne dama ñu doon wee si àdduna ma gis nañ la sur Mprod yéen daal yéen la ñëpp di suivre yéen la ñëpp di topp meilleur site internet yéen rek la xale yi di topp image yu baax yéen a koy génne reportage yu baax yéen a koy génne. mais gars yaa ngi wax ci produit yi de nee nañ produit yi macha allah. gars yi moom tey dañu ñëw sax ba dama jaaxle dañu ñëw ba dama jaaxle tey démb ñëw nañ mais tey moom macha allah tey dafa yokk tey dafa yokk macha allah ñu wax macha allah rek mais daal waaw li fi nekkoon na fi nekkaat affaire xanaa wàññeeku rek produit gars yi gënd affaire di dem ma ànd ak sama rakk sama sœur sama doomu ndey mu ñëw di ma jàppale ci liggéey bu tëj mu diggam 3 jours ñoo nekk fi ak man Dada di ma jàppale madame Thiam aw ma fayam sama rakk la macha allah kontaan naa si yéen foire bi neex na. nga bàyyi sa lépp ñëw épauler sa sister Anta ci li nga xam ne mooy ci foire bi ndeysaan. wallaay ndeysaan sama mag la sama xarit la macha allah nit ku baax la ñun famille rek la ñu xam ñun nii la ñuy fonctionner on fonctionne en famille macha allah ñun en famille rek la ñuy fonctionner macha allah loolu moo tax te moom nag muy jaay lu baax nag
Ndakaaru ñëpp xam nañ Babel cosmétique xoola xanaa gisoo teint yi macha allah ah teint yi moo ko yor macha allah li ngeen fekkoon démb xaaj bi ngeen fi fekk tey incha allah te noonu lay demee tout le temps waaw macha allah kontaan nañ. joxaat ma numéro yi. waaw numéro yu baax yi fii la 77 428 33 10 77 141 35 07 ñi ngi Dakar Ngor Virage Thiès ñi ngi Jaxaaw di leen waxee nag foire bi ñu ngi fi ba lundi 18h jeex ci suba ci dimanche bi lundi 18h la jeex ñi ngi def bu normal waaw ñi ngi jaay ñoom ñoo jaay ñi ngi def chiffre d'affaires ñun cosmétique lépp luy defar yaramu jigéen rek ñun lépp luy defar yaramu jigéen ñu ngi ci. lépp luy defar Mame Ndiaye suñu siste la dañuy defar day jaay lu baax. normal waaye ñu tam dañuy jaay lu meilleur. jaay lu meilleur. yéen a ngi daw marché ñooy borom diplôme nee na ñoom ñooy borom diplôme yi wala diplôme ñooy borom diplôme yi. yéen yéen borom diplôme yi. bu leen ma jaxaseeg maam. bu leen ma jaxaseeg maam. yow doo jàmb affaire progrès. man jàmbu ma de. affaire de classe la quoi. man jàmbu ma non du affaire de classe. bu leen ma jaxaseeg maam na leer bu leen ma jaxaseeg maam man maam dama koy topp normal maam rek laay topp. topp ma keneen maam rek laay topp maa dem ñëw ci Cobra. Cobra dafa baax mi ngi fi tey moo ma jox ma añ ceebu géej bu meilleur moo ma yàqal añ tey. tey moom ceebu géej bu meilleur dama Cobra jox dem leen seeti Cobra dem leen seeti Cobra. allez merci beaucoup. waa Improd. waa Médoune nag day ni jaayu Cheikh bu Waalo Cheikh bu Waalo débuté ci moom jabaram di sama doom bi sóori mi ci mbaaw mari mat leen mi ci kàddu gi ci cëddeem may sama faalu njoogu sama doom la jël mais bi mu jëlee sama doom dama kontaan mu bëgg ñu nag def ñu noo xam ne tabarkalla noonu la nit ku baax di def nit sama rak bokk ci foire bi woo ma teg ma ci place muy Kumba Diop chéri Mor Xarma waaye foire bi neex na. nan nga gisee foire bi Kaama Jaay la Dabay Bar teg ko deuxième édition gis nañ ne ñu bëri si ay soxna yi Sénégal ñëw nañ indi seen bagage jaay ko. xam nga Dabay li mu def tapet du ko defee nii dafa ne kaay leen ñu liggéey li xale ba ne woon xujj laa fi bëgg a jëlee xujj Dabay Bar fexe na ba jëlee fi xujj ak xëy di nelaw ba 5 heures kaay jaay ma ñëpp la ko defal kaay leen ñu liggéey lu waay am indi ko exposé jël sa wërsëg tabarkala daan sa doole dafa naa dara newul ci loolu. mbir mi neex na. neex na ba neex a xeexe neex na ba tërërër yi te foire ren bii xam naa ne du ko bàyyi. nan ngay may foire bi. xanaa di wax ne waa seen pro na seen impro TV tabarkalla impro TV waaye Médoune waay sama goro bi tabarkalla ak a riis ak a gën ak a mën a téye jigéen moo téye sama doom di téye bi ma bëgg gisatuma ko fenn kontaan naa waaye nag maa ngi wax ne leen lu waay defati na ko dégg jeeg du siis dégg soxor ndax Dabay Bar dëpp na réew mi ba mu mokk rumbux ba man la netatu kaay leen ñu liggéey daan doole ay jigéen lañu xujj laa fi bay di jëlee mu def lii kon tabarkalla yàlla baax na. foire bi léegi ni daje nañu dajewaat ci Didi madame Seck. parce que Sénégal Sali Babel dañ koo bëgg ñëpp di ma bëggee macha allah ñëpp nekk samay ay nit su lu mel nii amee ñëpp exposé ku nekk damay ñëw ci yow ñamal la dama xew. waaw loolu kenn waxatu ko waaye sama xew laa bëgg Médoune wax ci ak sama jongoma laa bëgg Médoune wax ci bu yooyu yëpp passé na wax ci loolu. sama jongoma sama taaru sama xew Médoune na wax ci loolu. Sali yow yaa ngi daw sa xew ak sa jongoma bi. loolu kenn mësu ko bu ma dawul nu may def li yàlla dogal ci moment yi ñu toll nawet bi fi mu toll ak ni ma mel. waaw acca wane na ko léegi Sali taxawal Sali taxawal Médoune nga koy wane dafa tournel ñu xool mais Didi yére bi yëkkatil ma ko ma xool c'est très joli macha allah lii dafa mel ni robe 100% coton la de mais oui ma Didi seen standard la famille Seck ngeen di jaay lu am solo ci kaay foire Kaama Jaay la. salaamaaleykum ça va mbaa yaa ngi am jàmm avant tout ñoo ngi nuyu ñëpp di kontaan aussi ci lii parce que Dabay nit ku baax la suñu mag la te famille bi la sama mag mooy jaay fii Diaga Plus moo nekk Didi moo nekk West Foire day jaay ay tenues africain donc voilà pour femme
et voilà lii benn tissu coton la bu simple baatu góor yii yëpp am nañ ko am nañ modèle yu bëri aussi waaw kontaan nañ ci bokk ci foire bi daal ça fait plaisir. donc dafa mel ni ci wàllum coton ngeen di yëngatu mais da ngeen a jël yére yi ñaw ko ci baatum góor mu nekk loo xam ne innovation la. waaw xam nga soo amee tissu ak lu mu mënti doon rek boo ko ci ñaw bi lay dépendre donc tissu coton la bu simple soxlawul lu bari dañ def baatu góor bu simple nii rek xam nga bàyyi ko te dafa tàng moment bi ñu bëri dañ koy soxla et tout waa donc yii lay ñaw ak yeneen am na yeneen aussi waaw day ñaw façon yi donc Didi moom Diaga Plus la Ouest Foire waa lu bëri lay jaay madame Seck yu rafet lay jaay tamit te prix bu abordable la waaye c'est pas cher. yow nga bokk ci famille bi il paraît Wally sax moo la yar ndeysaan. waaw loolu am na. sa relation ak Wally. su ma sañoon nag ñu bañ ci wax sama papa la sama xarit la donc ndax ku la yar moom wàccoon na ak yow lépp donc yar bi ci loolu lañ nekk mu nekk wayjur bu mat wayjur ma koy sant torop di ko gërëm di gërëm jabaram aussi sama yaay la donc loolu rek laa mën a wax amul leneen waaw merci beaucoup. merci amal jàmm kontaan naa torop merci. damay jaay fula 3000 fula 2000 guus